assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokkum jullit dama bëggoon maag yow nu bokk càmbar benn laaya bu nekk ci suratu yunus laaya téeméer ak juróom-ñaar 107 ñu bokk càmbar ko insha allahu taala yàlla nee na wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih yusibu bihi man yashaau min ibadih wa huwa alghafuru rahim sun borom nee na léegi nañ ko firi benn baat buñ noppee càmbar laaya ji insha allah sun borom nee na wa in yamsaska su fekkee daf laa jotale daf laa laalale allahu yàlla bi durrin ci benn lor maanaam bu fekkee sun borom dalaa jotale ci ak lor feebar jot dal na la wala am lu yàqu sa kër mbaa ci say matériel yi bopp mbaa sax ci say yére mbaa ci sa jëmmi bopp fakastalu nga mbaa daf nga dara damm wala am na lu xew ci loraage yi nee na su fekkee sun borom dala koo teg fala kaashifa nee na déet wuññi lahu di ko ñeel illa huwa ku dul moom yàlla maanaam fala kaashifa lahu nee na kenn mënta dindi loraange googu illa huwa ku dul yàlla maanaam sun borom teg na la benn loraange benn natt nee na kenn mënu koo dindi kenn mënu koo dindi illa huwa ku dul yàlla waaye nag sun borom ni wa in yuridka su fekkee daf laa bëggal moom yàlla bi xayrin ci aw yiw ci xéewal bu la yàlla bëggalee aw yiw ci xéewal nee na fala radda nee na déet delloo kenn mënta delloo li fadlihi ñeel ngëneel la moom sunu borom maanaam ngëneelu sunu borom bu la ko bëggalee kenn mënu ko delloo mukk yàlla nee na bis sàngam di nga am nangam kenn mënta tere ba nga jot ca loola ba àdduna daj nag ndax yàlla mu ne yusibu nee na mooy jotale bihi ci ngëneelam googu man yashaa ku ko neex min ibadihi ci ay jaamam ku ko neex ci ay jaamam lay jox xéewalam lay jox ay ngëneelam ku ko neex ci ay jaamam mooy tànn ñam koy jox nag moom yàlla kenn du ko dicté nag ndax yàlla kat waxoo moom alxafuuru mooy jéggalaa kon ba arrahimu mooy yërëmaa kon ba loolu mooy leen sëriñ bi lu la mën a dal ak lu mu metti moo xam nattu la sa digganteeg sa borom kër nattu la sa digganteeg sa soxna say mbokk say wayjur say xarit say àndandoo ba da ngay jóg ka daanu ba boo dalee ci li dal ci laa wopp guddi wopp bëccëg lu la mën a dal adduna amul kenn ku la ko mën a teggil ku dul sunu borom tabaraka wa taala loolu lan lay tekki sëriñ bi mooy lu la mën a dal dawal ci borom bi tabaraka wa taala te di ko ñaan wallahi alladi la ilaha gayruhu sëriñ bi ñaan sa borom tabaraka wa taala dong moo la mën a yëkkati lor sànni la ko fële ñaan laa la wax de waxuma ne nag waa ji ne la kaay ma bindal la takkal la kaay ma defal la lii wallahi lazim ñu ci bare ci ñoom dañu naxe maanaam laay ji képp ku ko dégg rek bàyyil xel ni yow sa xel dafa war a dal ci lépp léego rek nit toog ci télé ni la yor naa garab boo xam ne day ubbi wërsëg ku ma jox nangam ma defal la ko loolu nag dama bëggoon maag yoon nu bàyyi ci xel ki nga xam ne am na garabu wërsëg lan moo tax mu lay laaj yow nga jox ko dara mu jox la wërsëg wi jërul laaj man de su ma amoon garab buy ubbi wërsëg du ma laaj kenn mu jox ma dara dama ko joxe gratuitement ndax man am naa garab gi ba noppi kon lu may laaje keneen man am naa garab buy ubbi wërsëg lu tax ma lay laaj ñaar téeméer wala téeméer wala junni du ma la laaj dara bu may joxe kay dama la koy jox gratuitement amul laaj bi yow am nga garab buy ubbi wërsëg looy laaj keneen am nga saabu booy ubbi wërsëg looy laaj nit ñi seen xaalis ah am nga luy défendre lor yi looy laaj nit ñi xaalis yi yow lépp mat na kay ci yow boo ko amee bu dee dëgg la loolu nag laa bëggoon ñu bàyyi ko xel sëriñ bi xoolal benn xadis a ngi buñ jële ci Abdullah ibn Abbas yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni déglu bu baax li mu wax mu ni waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak loolu mooy lan yonent bi nee na
adduna si sépp buñ dajaloo woon ñëpp nit ak jinne ñëpp dajaloo ci benn xalaat ñëpp waxtaan ñu ni kat kaay ñu ut njariñ kaay ñu ut xéewal defal ko waa ji kaay ñu teral kii kaay ñu may ko nangam adduna sépp la wax de nee na ñu xalaat loolu pour defal la ko yow yonent bi nee na mënuñu laa jariñ ci dara lu dul lu yàlla namm ci yow lu dul lu yàlla namm ci yow sëriñ bi te yonent bi def ni adduna si sépp buñ dajaloo woon tout ñu baax ñaa ngi fii sëriñ saa ngi fii yonent yaa ngi fii ñëpp a ngi fii taxaw nit ñi ak jinne ñi ñëpp ñëw ñu bëgg laa indil njariñ yonent bi nee na mënuñ ko lu dul lu yàlla tudd ci yow loolu koy sëñ bi xanaa war naa dal xel man de laay ji ak xadis bi dafa dalal sama xel sëkk ci lii lu ma mën a dal ci adduna xam naa ne ci suñu borom la jógee lu la mën a dal ci adduna jàppale ci borom bi la jógee wallahi alazim yonent bi tegaat ca mu ni wala wajtamau ala an yadurruka bi cheyin lam yadurruka illa bi cheyin qad katabahu llahu alayka nee na su fekkoon ñoom nit ak jinne ñëpp ñu baax ñeeg sëriñ seeg yonent yeeg ñëpp dajaloo bëgg laa indil lor bëgg laa lor nee na mënuñu laa lor ci tus dara ba dara booloo mënuñu la ci ka lor lu dul lu yàlla bindoon ci yow ni daf laa war a lor sëñ bi wax ji wér na kon nanu bokk dalal sunu xel ñun ñëpp ci lépp lu mën a xew ci adduna waa ji toog fi naan la kay indil ma xaalis ma defal la nangam sa wërsëg ubbiku kooko wax ji yéenuwul maanaam yow am nga luy ubbi wërsëg ubbilal sa bopp wërsëg te dem bul déranger nit ñi wala boo amee looy joxe kay joxe ko gratuitement bul laaj téeméer wala ñaar téeméer ndax yow am nga wërsëg ba pare loolu laa bëggoon ñu bàyyi ko xel sëñ bi lu la dal ci suñu borom bi tabaraka wa taala la jógee te kenn mënu ko dindi léegi nag lan mooy solution bi sëñ bi ndax dañuy toog rek naan yàlla boo ko dogal wat déet xam nga luy solution bi nañ jóg dem góorgóorlu ci di julli aka jàng alquran aka tàllal suñu loxo borom bi tabaraka wa taala ndax yonent bi nee na yàlla ci mbaaxam ci yërmandem ju yaatu am na kersa jaamam bi yëkkati ay loxoom di ko ñaan ba wàcce ay loxoom te yàlla defu ci dara kon yow waxul nga dem ci kër de nee na yow nga toog yëkkati say loxo ñaan sa borom nee na yàlla dina am kersa nga ñaan ba wàccee sa loxo te yàlla defu ci dara kon dalalal sa xel tey ñaan sa borom foo toll yow jullil di jàng alquran di jaamu sa borom nam waree moo tax xadis bi mu wax sax fu mu njëkkee mooy yonent bi def ni na nga wattu yàlla ci def ay digalam lépp te watt ni ko ay tereem nag kon kanaan la mooy tomam da nga xam ni maag yow waxul dëgg xanaa nga tooñ moom baaxul moom sëñ bi tooñ du gàllaaj ki tooñ kooku moom xawma ci dara ndax yonent bi nee na na ngeen ragal ñaanu ko ñu tooñ yàlla it ne woon na yow miñ tooñ danaa la dimbali léegi yow mi tooñ buñ la ñaanalee léegi dalay dal ku tooñ moom man xawma ci dara ndax tooñ du gàllaaj waaye lii fekk tooñoo kenn waa ji daal da nga koo neexul wala sa jikko neexul wala sa avancement moo ko neexul wala say garaat wala say diplôme wala sa liggéey ko neexul bu bëgg laa lor te loolu sa xel mënul ceew tus wallahi alazim loolu yàllaa ko wax yonent bi waxaat ko am ko ba yoboo àdduna si sépp dajaloo bëgg laa lor mënuñ ceew dara dalalal sa xel boo génnoon sa kër sa oto tàkk sax ci yàlla la jóge boo génnoon sa kër daanu faka salu dam si yàlla la jóge delloo lépp ci suñu borom tabaraka wa taala kon sëñ bi yàlla ñu yàlla may ak dëggu ci suñu diggante ak suñu borom tabaraka wa taala yàlla na borom bi may xel mu dal sëkk ci suñu diggante ak suñu borom tabaraka wa taala ci lépp lu nuy dal ak lépp luy xew ci àdduna te nag gis nga boo fi bàyyee suñu borom dem ci waajee naan ko ubbil ma wërsëg da ngay perte ñaari yoon ndax yàlla dana la mere bàyyi gi nga ko fi bàyyi te fee nga dem mën nga faa bañ a am dara te da nga fa ñàkk sa xaalis toogal ci yàlla sëñ bi yàlla nañu yàlla boole dimbalil boppam wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh